أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم. ñu ngi sant yàlla am mbégte dellusiwaat ci suñu chaîne YouTube bi di 3B TV. macha allah ñuy ziar ñëpp di am mbégte ci ñuy bàyyi xel bu baax a baax ak ñi abonné ak ñi abonné wul ñëpp macha allah. tey ñu indi leen woon tegtalu bis bi mu jëm ci li nga xam ne mooy wirdu boo xam ne nii day dindi mbooleem jafe-jafe yi. moom nag ni nga koy defee mooy dangay bàyyi ba julli timis. boo nekkee ci ay jafe-jafe boo jullee timis ba pare dangay def fatiha fi nga toog nga def fatiha benn yoon. boo defee fatiha benn yoon nga jàng fatiha ba mu jeex benn yoon nga jàng astaghfirullah 100 fois téeméeri yoon. astaghfirullah ngay def téeméeri yoon. boo defee téeméeri yoon astaghfirullah nga def ñaan gi julli yonti bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafi'u darajati alwadud. allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafi'u darajati alwadud. moom nga def ko 300 fois. ñetti téeméeri yoon nga koy def ci jotaay bi nga toog doo ko dagg doo wax ak kenn. boo paree ci julli ci yonti boobu nga def ñaan bi muy allahumma haddakkat xiilati farzuqni ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. allahumma haddakkat xiilati farzuqni ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon. incha allah mboolem ku ko def saxoo koo def sak heure bu jullee timis di ñaan soxlam kattanu yàlla balaa yàgg yàlla dina faj soxla soosu. wallahi lazim ñaan bu baax a baax la macha allah. képp ku ko jëfandikoo yal na yàlla may la ci fatxu, yal na nangu sa ñaan ci mboolem loo ci ñaan ci lu baax. salaamaaleykum wa rahmatullah.